إلى يوم الدين. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ممكن مغفرة لك يا نبي الله بولي نقول واحد لا ويا نقول بطري إن شاء الله تعالى تيانا دوما يدي نقول لولو بكل في أي بيرم. إن الله يستحيي أن ينزع بركة من موضع قد جعلها فيه. suñu wëlbatiku woon tey joxañ yàlla ne ko gëmatuñ la sax du tax li ñu may mu nangoo ndax yàlla du fayantoo rawatina may gi ñu may yàlla lu muy maye am na fu mu koy jaarale. jataay bu tedd bii tey jataay bu sell bii tey bokk ci jataay yi nga xamante ni amuñu ci si sant boobu insha allahu taala bokk na ci jataay yi nga xamante ni yàlla gërëm na ko rasulullahi gërëm na ko di ko bédewoo. lu tax ak ko tax ñaari waxin la waaye benn maana la. amul kenn tey ku toog bokk ak ñun jataay bi di góor di jigéen wala nga dëkk tey ci biir Sénégal rawatina Dakar rawatina Pikine wala nit romb fi di doxi ay aajoom moo xam tànk bi mi ngi fi wala nekku fi waaye ku fi romb rek sa xel dina dem ci Cheikh Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi wa bi fuyudatihi. rawatina ñu romb tànk yi mbokk yi nit mën na nitam lool léeg-léeg nga dégg ñu wax ko diw nga ni naam ñu ne la diw daal moo man nitam te fonk nitam rawatina yàlla mi bind ba noppi maye. te alxalifa Cheikh Mouhamadul Mansour la bàyyi Abdoul Aziz Dabakh daan wax léeg-léeg nga tudd ku baax mu ne la minhum ci gaañi la bokk loolu kenn werante wu ko. waaw buñ fi nekkoon ba déwén di ci wax ku nekk li nga xam li muy seq ak yow nga wax ko duñ fi jóg waaye ñu bokk xam ni la ko yàlla dencal nëbbu ko moo ëpp lii lu tuuti la ci. kon yal nañu yàlla boole nangu te yàlla dolli ay leeram te yàlla dolli ñu taas ci barkeem ak i ñaanam yéege suñuy liggéey ci liggéeyam yéege suñuy ñaan ci ay ñaanam. mbokk yi nitu yàlla du dee li ñuy tudde dee kooku yàlla du ko def. wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan waxuñu ko yàlla ko wax te yàlla du wax bal axyaun inda rabbihim yurzaqun farixina bima aataahum allahu ba aaya ba jeex fa tabaraka allahu. kon ñu xam ñu ñàkk a xam ñu yëg ñu ñàkk a yëg sang baa ngi ci suñu biir di teere di fekke di teere di fekke ñàkkul nag ñoo xamante ni yàlla baaxee na leen ñuy njabootu yàlla nekk ci biir njaboot yi yàlla may leen leeru xol ak yëg-yëgu xol ba teewaayu ñu baax noonu dinañ ko yëg bu baax a baax a baax fa tabaraka baax. waaye daal ñu bokk xam ni jataay bu gërëmu fa yàlla mi ngi nii jataay bu sallallahu alayhi wa sallam di bédewoo mi ngi nii jataay bu Cheikhuna Tijaani di bédewoo mi ngi nii
jataay bu Cheikh Al Hadji Malick di météo bi ngi nii rawatina kon Cheikh Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu ñu ñëw fi wala ñu ñëwati fi ci ndigal mu diis lool ci ñun ku ne xam na ni Seydi Abdoul Aziz Al Amin xalif général de Tidiane mënuñu ko wuutu du dayoo ba du cër ba du xam-xam ba du cell tega du cellal ka du dara fa tabarakallahu waaye ñoom ci mbaaxu yàlla dinañ la yebal ba noppi gunge la gàttandu la yal nañ ko yàlla tëralee noonu te Sëriñ Mouhamadul Mansour radiyallahu anhu bari na lu mu daan wax ndigal mu jibee fa mu war a jibee boo mënee defal boo mënul defal fa tabarakallahu su ko defee kon ci ndigalu xalifa bi lañu fi ñëwee muy Seydi Abdoul Aziz Al Amin fa tabarakallahu mu amoon yéene lool ni mu ko baaxoo di def ci saa su ne ndax mbaaxam ndax itteem ak taxawaayam ak fonk gu mu fonk nit rawatina njaboot ak i soppe ak i wëllale ñëw ci jëmmam bu tedd ja bokk ak yéen jataay bu tedd bi ci guddi gu tedd gi ci bés bu tedd bi ci barab bu tedd bi waaye nag sakkanal dafa baax ku ne xam na ni li Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Mouhamadul Mansour wax léegi ni muy ubbi kàddu gi te mooy jiital fettaliwaat njaal ci loo xam ni wàccoon na ci xadara bi ci kër gi ci diine ji ci réew mi fan yi passé muy loo xamante ni nag mook adduna ak dund ñoo ànd fa tabarakallahu duñu tàqali koo moom lépp loo gis yàlla bind ko ñaar la ci bind yàlla rek moo weddi kenn muy feddliwaat ñaar bu baax ak masawu leen ci Alxaaji Malick Maodo Touré bu Sëriñ Haadi Touré wàcc ci liggéey ci jamono yële ñu ne déet xalifa bi Seyyid Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum ak mbokki jullit yi wàcc liggéey yi loolu moo soob yàlla waaye am na ñoo xamante ni te dama koy faral di wax sallallahu alayhi wa sallam léppam ak jagle la gu bàyyi koo ci boromam am na ci jagle yoo xamante ni rasulullahi doog na ci wéet waaye am na ci yenn jagle yoo xamante ni daf koy donale ñu ko fii wuutu ba keroog yàlla di wal boofu la mu waxoon bés ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum ma des fi di dund ak yéen yiw la ci yéen ma dem itam noppalu gi yiw la ci yéen fa tabarakallah loolu am na ñu ko donale te ñaar ñi ma tudd léegi yàlla daf leen donale loolu ndax dem nañu seen jëmmu la waaye bàyyi nañ fi enseignement yoo xamante ni benn tomb rek ku ko ci jël jàng ko am ci dégg ko te am ci dégg-dégg insha allahu taala néew ma la dootoo juum waaye say juum te dina wàññi ko ci mbaax ci yar ci teggin ci xam-xam ci nangoo jaamu yàlla nangoo def lu baax nangu koo wax fa tabarakallahu ci jamono bu ne kon ñu ngi fekk di wax njàng moomu bu baax a baax a baax di ñaan suñu sang yooyu yàlla joxoon lu te toog ba mu soog ko mu jëlaat leen fa ñu nekk tey yàlla leen gënal fi ñu jóge ñu ngi ciy am yaakaar bu baax suñuy njort itam di ci rafet bu baax ci suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala di indi nuyoo Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin Al Khalifa di indi ay ziyaaram
ak i ndokkeelam ma sawu leen bu baax a baax a baax a baax a baax di wax muy wax ni mi ngi bokk ak yéen xew-xew bi muy bés bi di ko digi di ci lépp ak ci fépp di ci toftal ay cant ak i ngërëm ci seen taxawaay ci saa su ne ci waxtu wu ne ci jamono bu ne di ñaan yàlla taxawaay bu mu ci mën a doon yal na yàlla seet ci mbaaxam nangul leen ko te boole ñu ca nangu ga suñu borom subhanahu wa taala bu jaam bi defee lu rafet lu sell lu baax yàlla ci mbaaxam day gis boppam ne ah ci jaam rek la maa ko bind amul xamul manul lépp man la soppax di ko ci ni mu toll yàlla nu mu toll koo xamante ni sa dara amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem macha allah yàlla yàlla la lu dul yàlla yaa xaj ci biir yàlla waaye yàlla xajul ci dara kon noonu la yàlla di xoole ci jaamam bu baax bu taxaw wax lu baax wala mu yéene ko wala mu def ko yàlla war ko récompenser day seet na mu toll wax naa léegi ci biir ba alxaaji daam ak sëriñ Cheikh ak sëriñ Habib ne leen lii sàkk la yiw la kenn waru ko taal su ngànt amul ngànt nag day am ndax ku fi ñëw nga bëgg nga bañ da ngay defaru ndax defaru na ba pare waaw tey ñun ñëpp bu ñu àndoon mais gàmmu li wala bés bi dootuñu ci def kenn dootu ci taxaw yàlla ne dem leen indi ñeneen tàggat ñeneen ñu di ko def bëri golo mu tegu ci mbartal puus mu def puusul mu def waaye ndokk ba nga xamante ni ngeen di njaboot di ay bokk di ay soppe di ay wëllëre ak mu ñëw dàq bi wees te noonu lay demee toujours insha allahu taala ndax li tax mu sosu ak ki ko sos yàlla kese la dara raxu ko léeg-léeg nag nit wax ko yàllaa tax may def yàllaa tax nangam wax bu gàtt la waaye lu jafe la ndax def ngir yàlla biteewul dafa biire yow mi koy def mu nekk ci yow sax mën na la waaye subhanahu wa taala innahu alimun bi daati sudur dara ump ko fa tabarakallah ñu nuyu ñu jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi sama yi nga xamante ni ñoo bokk jataay bi di samay sànni di ay bokk waaye di ay soppe di ay xarit di ay wëllal karkar allahuma laa boobu gannaaw bu ñu jiitalee ahlu bayti rasul surafaa yi nuyu leen ziyaara leen ñu ngi nuyu bu baax di ziyaara bu baax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Mouhamadine Mansour di ko ndokkeel xam naa ndigal la moo tax ma yëkkati kàddu waaye bi ma ñëwee sama sëriñ Mouhamadul Habib sax jéem naa daal ndaxanteeg moom waaye bu sëgg rek ne ko lépp sama lépp tey dama koy wàcce ci yow waaye daal mu dellu waat ma bal bi rek te sëriñ Cheikh nag moom dama ko rus lool macha allah waaw sëriñ Cheikh ñu ngi lay nuyu Sidi ñu ngi lay ziyaara di nuyu sëriñ Mouhamadul Habib fa tabarakallahu ak njaboot gi ñu àndal yépp ñëw sëriñ Babacar waa Alxaaji Si sëriñ Xasan sëriñ Mansour waaye rawatina fa tabarakallahu soxna Umu Kulsum Amina soxna Asiyatu Si fa tabarakallahu bu maam As bu Seydi Mouhamadul Moustapha Jamil mi ngi fi toog waaye nuyu itam suñu sët suñu doom suñu xarit suñu jarbaat soxna Umul Xayr bu soxna
Asi ak Seydi Mouhamadul Moustapha waaye jiital na nekk ma koy nuyu suñu korom di ko ziyaara bu baax a baax di ko ndokkeel wàcc nuyu soxna Xadidaat ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax a baax ak soxna Maam Fatou bàyyiwuñu kenn di nuyu ñi teew ak ñi teewul ñi teewul damay jël yóbbante bi def ko ci loxo Sëriñ Habib fa tabaarakallah nuyu bu baax Alxaaji Daam Jóob Mansour tur la woo xamante ni di dàkkental bu jibee rek xol yëpp yëg ko lu ko may gannaaw bokk pas-pas ak taxawaay ak jëf te sellal te mooy jëf ngir yàlla ak sàmm ak bokk ak kóllëre te bokk yi ñu mën a bàyyi xel la wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula bari na lu nit di tuutal naan garaawul te yàlla daf ko koy laaj ëllëg bari na lu nit réyal ne lii la fekk ca yàlla du dara moo tax faaw nit ki dafa war toujours di concentré wu di jéem a teewlu ba ci julli nga xamante ni mooy fondement wu diine waaw tey diine l'islam bu doon jëmmu taxawaayu julli ci jëmmu doolu mooy boppam loxo mën na am problème bu dindi ko nopp bët bëñ tànk noonu ci membre yi composé doomu aadama waaye boppam jóge na fa boole suulire su ko defee fa tabarakallahu doomu aadama dafa tedd yàlla dafa teral nit bindul boppam julli googu ma wax bu ca ak teew lu jógee ay mouvement rek boo fa des doon tele teew lu ci julli ci tàmbali bi ba ci fin bi lu jafeñ la am na nag ñu ko yàlla cërale waxtu wu ñu ne def takbiratul ihram Allahu akbar fàtte nañu àdduna nekkatuñ fa waaye bu dee sama classe bi nag boo ne Allahu akbar wala imam def ko nga topp ci moom yaa ngi xalaat ak yaa ngi xalaat dégg soxna sa doom ja léeg-léeg sax ngay gis kuy julli ba yàgg fekk na am na lu muy dugg ci jàkka ji wala lu muy kàmbar am na lu newoon ci poosam nga jékki-jékki leen saxal ni ci yar man parce que ma dal gàmmu daawaat ci dégg dañu gàmmu jax saaw ak moomu ba pare li ma nit di doon dox ci teranga ma def sama poos nekk am na waaj ma topp rek benn ndaw ku ndax wallaay bari xamit su waye bu rek mu ne sëñ bi yàlla kii xajal leen sëñ bi xajal leen ko nekk def na ma ko bu yàgg bi ma duggee ci néeg bi di summiku maa ngi romb ay gan nii ak ma ne ak xaar leen ma ñëw man daal ma dawal sama loxo rek gisuma dara man laa ilaaha illallaah ñu jógee fa gàmmu Tiwaawan ñëw ci tëju buntu bi xale yi ñëw jël si ma ñu ànd war a ànd dem jàkka ja maa ngi amee sama poche 496 000 sama soxna naan ma dépense suba bi du ñu mën a dem Dakar day xam Thiès wala ñu dem Ndoota wala lii ma ne ko soxna si xaar ma ñëw du ma yàgg ka ma defoon loola ca Jaksaaw fa battu ci ñi ma jël si la bokk bi ñu accès daal ba dugg ci zawiya Cheikh Al Hadji Malick mu xat lool ñu naan ma accès may leen fi kilifa yi toog man asma wala man daal fi ñu liqaamee ba ni Allahu akbar war a liggéey mel ne yàlla daf ma la ma poos kon naa ko waxal bi sax ba ne asalaamaaleykum
salaamaaleykum ci saa si génn sàppe si xale yi naan ma Pape Sidi may leen sama oto fa laa ko bàyyi damaa dox ba sama kër dee xamul de waaye gis nga yàlla macha allah yàlla bu baax bi gàmmu gi passé dajee abasa bi ñuy def ci ngay xoox bawal xaj Ibrahima sa borom bi ma wax mu daan def jot ma ni naa ci dem ànd ak sama mbokk Abdoul Aziz Dia maa dawal sama oto bi ñuy gaale rek ma seen waa ji mu mel ne am na lu ma wax ma ni nag def yëfi ndongal dara li ma amee woon ma wàcc ko ci oto bi jël benn 50 000 tas ko ci poos mu ñëw ko daa ci dëkk nga si nangam nangam gars yi la doon tudd wax a wax ma wàcc rek mu dara ma jox ko poos bi ni pat moment bi dañ doon Pape Imam Sakho Pape Imam Sakho doxale ma fi may accolade bi ma nuyu ne ma kaay nuyu yaay Fatou Ndiaye ba pare ñu dem nekk waa ji dugal na loxo bi rek ma ne ko nuus si gi mu xool ma xool ko mu ne parce que ma ne ko saway sa kër mu wax ma ne ko dee naa nag dimbali mu ma ne ko teg saawu ci waawoon ba ngeen ko waaw ma ne kon li nga jokkante yi jël ko may naa la ko waaye nga dimbali ma def sonn naa mu ne moom kay dootul am si incha allah waaw léegi dañ maa liggéey parce que yow mii laa ñaan la liggéey bi wér waaye ànd ak loolu yëpp fa tabarakallahu bari na lu nit di def ci ay jëf yoo xamante ni amul solo ñàkk a teewlu moo ko waral teewlu bu nekkul ci nit ki jikko yooyu lay amee fu tooy rek mu naaw sax fa tabarakallah teewlu nag niñ ko mën a firee mooy pas-pas bu dëggu te sell loolu laa bëgg a wax ni fu ñu ne Alxaaji Daam Jóob Mansour xel yépp xalaat lu baax waaw delluwaat dawaat fu bare kon Xaaji Daam nuyoo mbooloo mi yëpp ak seen ziyaar ak seen ndokkeel ci ndigalu xalifa bi suñu sëriñ suñu soppee sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin ñu ngi koy jël di ko teg ci sa loxo ndax bu ñu limee xam naa ni dafay gudd moo tax waaw muy feddliwaat kóllëre di feddliwaat ak bokk di feddliwaat cofeel fa tabarakallahu di leen ndokkeel bu baax di wax ni mi ngi wax ni bés bu am solo ngi nii du ci biir Pikine rek waaye ci biir réew mi yëpp ci biir sous-région bi yëpp waaye ci biir adduna yëpp bu leen defee ne ñun ñi sol ay mbubb di doomu aadama rek ñoo ko teewee ñi teew di mbindaa fa bi yàlla te bët nagu bët du tegu seen njëmmu ñoo ëpp foofu ñun ci jataay bi fa tabarakallahu ndax jataay yu yiw la jataay bu gërëmu la su ko defee kon dañuy ñaan suñu bopp di leen ñaan gën a takku taxaw gën a takku taxaw gën a joxante loxo xol nopp xol ku nekk di sa seetu borom lépp di lenn lépp di benn loolu la xalifa bi soxla loolu la kilifa yi bëgg loolu itam lañu mas di doxal dafa fekk ni fàttalente mënul ñàkk yàlla ko njëkk a waxanteeg sallallahu alayhi wa sallam wa zakkir fa in nafaati zikra
yow Muhammad na nga fàttali ndem fàttali dina jëriñ mu mel ne yàlla daf ko tontu wa zakkir fa inna zikra tanfa'u al-mu'minin way gëm ñooñu yàlla ci yàlla boole sàmmal ñu suñu limaan yàlla bu suñu limaan tàqalikoo ak ñun yàlla bu ñu tàqalikoo ak moom nuyu bu baax aïma yi di ci teg al asatizatu wal muallimin nuyu mag ñi bàyyi wuñu kenn ci góor ak jigéen ci muqaddam yi cheikh yi notable yi bàyyi wuñu kenn di leen ziyaara di leen ndokkeel waaye nuyu bu baax a baax monsieur le maire Alhaji Ishaqa Diop di ko ziyaara ndax ci ko xam bi ñu nekk kat caabi ji ci loxoom la ko yàlla teg yàlla na yàgg te li nga sumb yëpp yàlla àgg ak jàmm ci kaw dund ak fekkee ak sago ak dal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh na Tidiane waaye barke Cheikh Mouhamadul Mansour waaw sëñ Mansour man dama gëm ndax daf ko dund ak man la waajuram daan wax Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu fan yële laaj naa ko sëñ Abdoul Aziz mu ne ma waaw loolu nag moo ko daan wax de xaw ma ku dogu woon loolu la daan wax bàyyi Seydi Aboubacar waaye ku dogu Babacar dogal la xaw ma ku dogu de waaye ku dogu rek Babacar dogal la waaw nit lu jullit sax waaw dañu ànd bis gunge Serigne Maodo si ñu dem dëkk bu ñu naan Madina Njaay bi ca Fuuta mu ziyaara ñu woon Thierno Hamdi Rabbi Njaay ñu jógee fa ñëw Richard Toll suñu benn kër jigéen Aminata Mbooj Mbaan pour noppalu fa mu ne daf ñuy defaral añ fi ñu toog ci saalam sëñ Cheikh wallahi photo Baye Seydi Aboubacar mi moom rek a nekk ci saal ca kaw sëñ Maodo di ko xool ba yàgg mu ne Ba Maxtaan man daal dafa mel ni sama am xalifa lii du photo rek am na ci beneen yëg-yëg ak beneen gis-gis Maxtaan ni ko moom góor gi de waaye am de mas na mu wax ni parce que léegi mu wax ni sëñ Babacar nee na bu ma rusul woon yàlla sama photo sax ku ma ci woo wax ak man ma wuyu la xalimaa ne ko dëgg la de waaye fi mu toog di nekk ñaan photo bi ñu ko wékk dara laalu ko xalimaa bi joxe ñaan ñu di ko def pour defal ko hadiya fi ñuy àggale rek mel ni dafa am lu xëcc ci photo bi mu ñëw ci kawam daan te dañ ko suweer waaye dara toll ci waaw loolu ay tegtal la fii ci Ndakaaru ay at ci gannaaw yàggagul benn doomu aadama mu mel ni man xaw a waye di tuuti ndax adduna jay na ko ma leen ko gan yàlla ma ne na ko gan baaxee na ko mooy taaw ci seen kër ma nga dëkk këram bi ni moom almari waaye seen kër gu mag Gibraltar la nekk chaque week-end léeg-léeg su demoon mission day ñëw ci seen kër gu mag yendu fa ak i jigéenam am bis mu ñëw rek añ ba pare daal di woote waxtaanu famille ne ay jigéenam man daal dafa am lu ma fi déranger loo xamante ni mënatuma ko muñ dinaa leen ko wax foto sëñ Babacar bii daal laa bëgg ngeen dindi ko toxal ko def ko ci beneen néeg kamarte jigéen ñi ne ko yaay suñu kilifa loo bëgg waaye jigéen ka ca gën a ndaw ne ko kooku de suñ ko toxalee man ma génn kër gi moom ci boppam seen càmbi gis boppam jóg ne ko kon di nga toxu ne kër ci photo bi rek wotti ci suuf dëggaate ci saa si dafa dox wallaahi am ci saa si la summi ay yére ilaa yawmina haada ba léegi mën naa leen a wax mbedd moo xamante ni bu ngeen demee gis ko waaye kon
baaxul rawatina tooñ nitu yàlla waaw mën nañ la jéggal duñ la topp waaye almartabatu la tusaamih waaw ku jëflanteeg nit ci foto yàlla fayu ah kon bu doon jëmmal jëmm nu muy mel mu jàkkaarloo gi yoone na la jàkkaarloo Cheikh ni mu jàkkaarloo Cheikh na la jàkkaarloo Baas ni mu jàkkaarloo Baas na la jàkkaarloo gi yoone ni mu jàkkaarloo na la jàkkaarloo Cheikh ni mu jàkkaarloo Cheikh na la jàkkaarloo atam dama dem Makka mais ñi jóge Medina jëm Makka xamatuñu yoon wi mais ñu daw ba suñu essence jeex ñu fanaan ci yoon wi mais fi ñu toog yor rek ma toog ci kanamu oto bi mais nelaw këf ma mais Serigne Babacar mi seet ci sama kanam mais ni ma Alaaji Ibrahima dafa woon nga ni xaw ma fii waaye xam naa fii ak feneen fu dul fii léegi ngeen dem nee nga stool rek ñu dégg benn riiru oto dafa benn colonel Sow ñee moo ne ca oto mais mu ñëw ni laaj leen ñu ne ko dañoo xamatul yoon mu Makka sunu essence jeex na mu ni yéen ñu am chance ngeen xaw ma lu ma jaarloo fii de fii duwoon sama yoon génn jérikat du leen ma manu fees mais ñu topp leen ma mais ñu topp ci ginnaawam ba mu ni yoon waa ngoo du ngeen ko wàcc ba Makka mo jàkkaarloo yoone na la jàkkaarloo Cheikh ni mu jàkkaarloo Cheikh na la jàkkaarloo As ni mu jàkkaarloo Maodo na la jàkkaarloo